ci képp koo xam ni sunu borom tabaraka wa taala dogal na nga am looy jiite li may fàttali mooy ñetti taxawaay ci benn waay ñetti taxawaay ci benn waay képp ku di ab jullit war na ko bàyyi xel lool waaye nag rawatina koo xam ni sunu borom tabaraka wa taala dénk na la ndombal tànk moo xam ngay directeur d'école moo xam ngay directeur de société moo xam ngay ministre moo xam ngay njiitam réew moo xam sax ngay imaam maanaam loo mën a jiite ci àdduna rekk bàyyil xel bu baax ñetti taxawaay yi donte ñépp ko war a bàyyi xel nag waa ji ci boppam mooy Omar ibnul Xattaab yàlla na ko yàlla gërëm Omar defe naa ñu bare xam nañ ko ci ñun muy ñaareelu xalifa ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla na ko yàlla gërëm Omar jamono ji nga xam ni moo jiite jullit ñi ñu ngi ko daan wax amirul mu'minin mooy njiitu jullit ñi jamono ji Omar ibn al-Khattab nekkee njiitu jullit ñi dafa am benn taxawaay bu mas a taxaw ci ab béréb bim taxawee ci taxawaay bi mi ngi waxtaan ak ay nit di jéem a xool solution ci benn jafe-jafe bu fa amoon ñuy waxtaan xool naka la ñuy trouver solution ci benn jafe-jafe bu am ci noonu rekk benn waay waaxu jóge fële daal di ñëw bi mu agsee ba ci Omar ibn al-Khattab rekk ni ko yaa amiral mu'minin maanaam yow buuru jullit ñi yow njiitu jullit ñi yaa Omar kaay nga dimbale ma ci waa ji daf maa tooñ Omar déggul wax ji ndax mi ngi ci soxla su ko yitteel lool ndax soxlay jullit ñi la waa ji bamtuwaat ko ne ko yaa amiral mu'minin Omar kaay dimbale ma ci waa ji daf maa tooñ kaay dimbale ma mu ngi dem ci Omar yaa Omar kaay dimbale ma ci waa ji daf maa tooñ Omar siggi daal di jël bant bi mu yoroon dóor ko waa ji bi mu ko dóoree waa ji ni ko ñaata yoon may ñëw ci yéen di gëstu seeni jafe-jafe te du ngeen ma wax dara da ngeen di bàyyi ba ma nekk ci yitte jullit ñi di ko régler ngeen di ma sonal ak i wax bi Omar ibn al-Khattab waxee lool rekk daal di sëgg mel ne ko am gàcce lool daal di wax ak ñi mu taxawaloon ni leen wol leen ma waa ji fekk bi mu dóoree bant bi waa ji rekk waa ji dafa tourné dem mu ni wol leen ma waa ji ñëwoo waa ji mu ñëw bi waa ji ñëwee ba taxaw ak Omar ibn al-Khattab Omar daal di ñëw ba ci kanamu waa ji sukk ci kanamu waa ji jël bant bi mu yoroon jox ko waa ji ni ko am téyel waa ji téye bant bi mu ni ko dóor ma comme ni ma la dóoree ndax dama laa tooñ jëlal bant bi nga fayeeku comme ni ma la def ma ko fayul mbokki jullit yi ki def lii mooy amirul mu'minin booba jamono képp kuy ab jullit ci kaw suuf Omar mooy sa njiit Omar sëgg ci kanamu waa ji ni ko jëlal bant bi nga dóor ma comme ni ma la dóore fayul waa ji ni ko déedéet yow Omar duma fayu damay bàyyi rekk noonu ak yàlla ba ëllëg yawmal qiyaam Omar ne ko déet bul def loolu daal di téye ci mbubu waa ji bëggul waa ji dem mukk dafa téye ci mbub mi ngoy ci bu baax ko dimbale ma te yàlla tax dimbale ma ngir yàlla baal ma Omar mooy wax de ne ko dimbale ma nga baal ma te yàlla tax baal ma te yàlla tax ba waa ji am yërmande lool ni ko baal naa la yow Omar ibn al-Khattab baal naa la te yàlla tax ci la Omar bàyyi mbubbu waa ji doo ko dem
Omar am na waaju ñu wax al Ahnaf ibnu Qays mooy nettali histoire bi. nee na ci la Omar wëlbatikoo jëm këram. nee na ñu ànd ak moom ba ca këram. Omar ibn al-Khattab julli ñaari ràkka. bi mu julli ñaari ràkka toog fi mu jullee daal di sëgg bopp bi di yedd boppam. sëggal bopp bi di yedd boppam di wax ak boppam moom Omar. lan lay wax muy wax ni yow Omar ibn al-Khattab démb danga nekkoon ku torox lool sunu borom yëkkati la ba nga kawe. nga nekkoon ku réer lool sunu borom gindi la ba gis loolu dëgg. nga nekkoon ku ñàkkoon solo lool sunu borom teddal la ba nga kawe lool. sunu borom yëkkati baatu jullit ñi ñépp ngir nga jiite ko. yow Omar am benn jullit bu ñëw di la jàmbat ku ko tooñ nga di ko dóor. Omar naan ëllëg yowmal qiyaam yow Omar bu la yàlla laajee looy tontu. yow Omar ëllëg yowmal qiyaam bu la yàlla laajee looy tontu. nee na di ko baamtu naan ko yow Omar ëllëg yowmal qiyaam bu la yàlla laajee looy tontu. yow Omar yowmal qiyaam looy tontu bu la yàlla laajee ci jullit bi ngay tooñ. nee na noonu la wax ñu di ko dalal ba mu dal. allahu akbar. kii kan la? Omar ibn al-Khattab amirul mu'minin njiitu jullit ñi. képp kuy jiite war nga bàyyi xel bu baax ci jëf ji. boo jiitee ab lekkool tooñ kenn ci ñoom ëllëg amaam Allah di nga ko layoog sa borom tabaraka wa taala. boo jiitee ab société tooñ ca kenn ëllëg di nga ko layoog allahu subhanahu wa taala. ak loo mën a jiite ci adduna koo tooñ danga ko layoog yàlla ëllëg yowmal qiyaam. loolu mooy benn taxawaay bi mbokki julliti. ñaareel bi Ousmane ibnu Affan yàlla na ko yàlla gërëm moo ko nettali. Ousmane nee na dafa am benn bés mu ànd ak benn ci ay jaamam di dox jëm ci àll ba. nee na naaj wi mi ngi tàng jër ba boo fa tegoon luy ruy day ruy ba def am ndox ngir tàngoor wu metti. nee na jamono jaa ngi tàng lool suuf si tàng lool ba kenn mënu cee dox ndax aw tàngoor. Ousmane nee na mu wax jaam bi mu àndal ne ko kañ dem ca suufu garab gële toog fa ba ngoon ñu mën a dem ndax tàng na lool. nee na bi mu fa taxawee mook jaam bi nees tuut ñu seen benn waay bu kaalawu laxas xar kanam gi yépp di daw ci naaj wu tàng wi topp ñaari gëléem. Ousmane mu ni waaw kii di daw ci naaj wu tàng wi xanaa dafa dof, xanaa gisul tàngoor wi ni mel. nee na jaam bi ne ko kii day daa mel ne Omar ibn al-Khattab la. Omar seen leen daa di dindi kaala gim kaala woo woon. Ousmane xàmmee ko ni ko yow amiral mu'minin yaa Omar naaj wu tàng wi ngay daw lu tax yaa Omar lu xew mbaa jàmm la xanaa yëgoo naaj wi. Omar ibn al-Khattab ni ko Ousmane dafa am ñaari gëléem yoo xam ni dañ ko joxoon jullit ñi. ñaari gëléem yooyu dafa rëcc nag daw ñoom lay topp ngir indiwaat leen. Ousmane ni ko yaa Omar yow amirul mu'minin naaj wi tàng na lool metti na lool ci yow yaa ngi ñàq tooy xib kaay nga dallu fii ci kër gi ma wax sama jaam bi mu daw toppale gëléem yi ba indil la ko kaay nga dallu yaa Omar. nee na Omar ibn al-Khattab soppi kanam gi mel ni ko xaw a mer ni ko yow Ousmane ëllëg ci kanamu yàlla man ak sa jaam bi kan la yàlla di laaj mbiri jullit ñi. nee na Ousmane ni ko yow. nee na Omar ni ko benn alal ak lu mu tuuti bu sànkoo ci alalu jullit ñi ëllëg ci kanamu yàlla dina ma ko laaj te su boobaa man rekk la koy laaj du ko laaj keneen man rekk maay doon responsable bi. amul kenn ci yéen ku yàlla di laaj benn dërëm bu sànku ci alali jullit ñi ku dul man miy taxaw kon bàyyi ma dem toppi gëlëm yi indil ko sa bopp. muy lu yéeme lool mbokki jullit yi wallahi alazim képp ku yàlla dénk ndombal tànk ak fu mu la ko dénk ci àdduna benn dërëm bu sànku ci alalu nit ñi danga ko layoog allahu ëllëg amaam allah.
képp ku yàlla dénk ndombal tànk lañ la dénk nga am dara lu mu ndaw ndaw loo ci luubal ëllëg ci kanamu yàlla dinga ko layoog allahu subhanahu wa taala ak lu mu ndaw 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 loolu nag ku képp kuy jiite bàyyi xel ñépp nañ ko bàyyi xel waaye kuy jiite moo ci rawati ak loo mën a jiite donte da ngaa jiite jàkka donte da ngaa jiite jumaa loo ci dëngal wala nga luubal ko ci wala nga àtte ko te du dëgg dinga ko layoog yàlla ëllëg te doo ci am ndimbalu kenn boo jiitee maire boo jiitee ministère boo jiitee réew boo jiitee école ak loo mën a jiite loo ci dëngal lu mu ndaw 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 dinga ko layoog yàlla ëllëg ci kanamu ñépp taxaw muy benn muy ñaareel bi kon loolu na ko ñépp bàyyi xel bokki jullit yi kan moo waxoon loolu Omar ibn al-Khattab nga xam ni yaa jiite jullit ñi bu ko neexoon day toog cib chaise aj ay tànkam takk kaalaam ñépp di ko defal lépp waaye déedéet moo daan daw di dox ci soxlay jullit ñi ngir fajal leen ko guddi day jot du nelaw muy dem di dox ci yittey jullit ñi ngir seen yitte fajoo di dox ngir jullit ñi am jàmm di yendu ci àll bi di ci fanaan ngir jullit ñi am jàmm lépp rekk ngir ragal yàlla laaj ko dara lu mu sànkoon ci ba mu jiitee loolu képp kuy njiit na ko bàyyi xel bu baax ñetteel bi Abdurrahman ibnu Awf yàlla na ko yàlla gërëm moo ko nettali Abdurrahman ibnu Awf nee na dafa am benn bés Omar ibnu al-Khattab bi mu nekkee njiit Omar ñëw ci moom ni ko yow Abdurrahman man dey dama am jafe-jafe lool ci kër ga bëggoon nga lebal ma ñeenti téeméer Abdurrahman nee na mu wax ko ni ko yow amirul mu'minin yow Omar baytul maal maanaam alalu jullit ñi yépp yow yaa ko jiite mi ngi say loxo lu la neex nga def kenn du yëg mën nga cee jël dara nga faj say aajo bis boo amee nga fay kenn du yëg kenn du la xamal dara nee na Omar ibn al-Khattab tontu ko ni ko Abdurrahman damay ragal jël benn dërëm ci alalu jullit ñi balaa ma koy fay ma ñàkk sama bakkan maanaam ma génn àdduna balaa ma koy fay te su boobaa yow mën nga maa baal Ali mën na ma baal Ousmane mën na ma baal waaye est-ce que jullit ñëpp danañ ma baal wala déet te su boobaa ëllëg yawmal qiyaam yàlla day jël ci samay tuyaaba fayee ko jullit ñi ndax maa lekkoon seen dërëm mu ne ko loolu lay ragal moo tax duma jël mukk ci alalu jullit ñi benn dërëm duma ko ci laal ndax buñ ma baalut ëllëg yawmal qiyaam suñ borom dana jël samay tuyaaba jox ko jullit ña ma lekkoon seen dërëm allahu akbar laa ilaha illa allah mu ne ko yow nag li tax ma lay leb xam naa ni su ma la lebee ñàkk sama bakkan balaa ma lay fay man ngaa dem ci samay doom yi may donn ñu fay la bor bi kon Omar ragal naa jël ci alalu jullit ñi def ko bor ma ne nag képp koo xam ni yaa ngi jiite ak foo mën a jiitee ana nan nga def ak alalu nit ñi yow mi jiite école ana nan nga def ak alali élèves yi alali parents d'élèves yi seeni fourniture yi la maire bi jox ana nan nga def ak moom yow directeur d'école bi yow directeur de société bi li ñu la jox ngir société bi ana nan nga def ak dërëm yooyu yow ministre li ñu la jox ngir nga doxalee ko ministère bi ana dërëm yi foo ko dugal ak noo def ak moom yow njiitam réew mi ñu jox alali réew mi ana noo def ak alal ji ana noo def ak dërëm yi kenn ku nekk ci ñiima lim imaam bi yow mi ñu jiitaloo jàkka ji nan nga def ak dërëmi jàkka ji nan nga def ak nit ñi ci buñ amee jafe-jafe nga war ko atte yéen ñi ñëpp ëllëg ci kanamu yàlla subhanahu wa ta'ala da ngeen lijjanti benn dërëm bu nekk fu mu dugg ak fu ngeen ko def
kenn ku ci nekk ak loo mën a jiite même yow nit ki personne yow mi nga xam ne jiite woo dara yow rek ak sa dund ëllëg amaam Allah yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na benn dërëm boo mës a am bala ngaa dem fenn yàlla dina la laaj foo ko jëlee ak foo ko def même boo jiitewul dara. kon yow mi jiite réew yow mi jiite ab société yow mi jiite ab école yow mi jiite jàkka ji kenn ku nekk amaam Allah dinañ la laaj dërëm bu ci nekk foo ko dugal bokki jullit yi lii mooy ñetti béréb yi nga xam ne bëggoon naa ci jaar ci Omar ibn al-Khattab amirul mu'minin bëgg ñépp bàyyi ko xel waaye rawatina képp kuy jiite